Aminul Ahmadul Buddi dañoo wax ju yéeme daf ci am koo xam ne ku ne Cheikh Mouhamad bun Habibur Rahman At-Tandakhi dañoo nettali ne saa yu ma saa tudd sëñ Tuubaa rek bu ne Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mu def nii boppam fu ñu ma saa tudd sëñ Tuubaa rek muy ngër bopp bi bu nekkoo lu tax mu ne dalikal fata kullama qtadaytuhu wajadtuhu amaami waadiyan aw waadiyayn Ahmadou Bamba mooy koo xam ne kursub yàlla bi saa yu ma ko xoolee ñaari xul la may rawe te kii du ko taw de moo tax ñi jàpp ne sëñ bi dañ ko ñoo branché sëñ bi wala ñoo lonk sëñ bi wala ñoo jëlee yippi di ko jox sëñ bi yorul yippiti kenn bëbbu kenn walut ci sëñ bi ndoxum kenn walut ci sëñ bi dama ne sëñ bi daa liggéey tool bi sas wi da cee fekk ñi ci ne koo jëfal mu sant la gërëm la mu aw dooñam rafet daa xam ne sama borom man Ahmadou Bamba bett na man Ahmadou Bamba ma bett sama borom mbindee fi bett ma bettaat leen ñu bettaat ma di leen waajalu mbett li ma sama borom bette damaa jox liggéey boobu dana ma Ahmadou lii yan naa ko ku ne kenn attanu ko te ñi ma ko dénk ciy jaam bu noonu for feppi suuf yi dana am ñu amut kon sant naa ko ci yan gi ma ko yan dëgëral ma nag ba bu doonu toola dama koo bay ba ñaraasu loolu laa bette saa borom ndax lu kenn mës sa bay ma bay ko ba ñaraasu li ma mindee fii bette mooy dama nee ca tool ba di bay te wuuma kenn bañ ma fa déggee dañoo yor seeni këll ñëw indi dama indi lu ndox bañ ma indi leen ndox ma ba noppi kenn ku ci nekk sëb këll defal naa la ci loolu doy adduna ak alaxira te xamoo woon ne dalaa ko ci defal kon bett naa la këll yi nag ba ma ko duyee ba mu fees bañ dellu nag dama ko defoon zaadan li daaril karrami mu yóbbalu ëllëg ñu def ko zaadan li daaril xuruuri ci lañ ma bette waaye maa ngi leen waajalu mbett te mooy nangu ko yëfam yi du lu ñuy foyee loolu la ci jubloo wax est-ce que oustaz leer na gàttaay bi mu am na waaye xam-xam bi yokk waaye waroon nga ne sëñ Xaadim gi nag waroon nga ko wax ne ko sëñ Xaadim yow boobu bari xeesagoo fi wax ko loolu saa yu xeesee rek ma njoor pour mu leer macha Allah ku ne am na bu mu yóbbaale bu ñu am yóbbaale waaw ñaari xul la koy rawe est-ce que am na ko ne Mouhamadou Abdourahman ibnu Sarik ibnu Babil Alawi lii mooy nitu yàlla yi seede ci moom. seede waaw li tax ma di ko indi mooy damay bañ ñu jàpp ne ñun ñoo doon ay murid rek suñu xol sedd ñuy wax ñu naan sëñ Tuubaa amul morom sëñ Tuubaa amul morom te réew mi gam-gamal daa bari xam nga yéen ñii da ngeen a baax dama ko wax oustaz Pape mii léegi ma ne ko oustaz Pape ma ne bokk na ci li ma la fonki mooy dégguma nga wax ju sew ci sëñ bi mais sëñ bi sama maam la. waaw waaye mënoon naa doon sa maam ba noppi nga di ko def dama ko bëgg. loolu dama la cee naw yéen ñii buñ toogee di waxtaanee sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafay feeñ ci seen cofeel ci sëriñ bi man de moo tax may nangoo bokk yéen bu jotaay alhamdulilah ma gis ñooñ nag dañuy ne ci réew mi defuñu kenn doom yi bàjjen ku may sëñ Tuubaa radiyallahu taala di ko dendaleeg ñoo xam ne du seen moroom moom te moroomante wut ak moom est-ce que moo tax may leeral fa ñuy sukkandikoo ñoom bu dee ca Madina nga jóge wala ca Makka mooy delluwaay yi gën a rëy bu dee da ngaa jóge ci Égypte xoolal foofu boo demee ci Bayaadin yi fii ci gànnaar xoolal wàllu yàlla yi kan moo gën a rëy maqaama Cheikh Sidiya Ba borom cër bu rëy boobu dane sëñ Tuubaa fa ruslu radiyallahu law lam takun bil Mustafa xutimat xul naa la anta rasul wajhu taliq la ilaha lakinna lahu xasanatin kunna law xusimat yawmal jawaab bayna ahlil kufri maxtaraku dana ko bu rasulaay doonu doon yonent bi mujj nga xam ne beneen yonent day ñëwaat yow lay doon waaye ab yonent waaw yow Cheikhul Khadim Cheikh Sidi nee na ko bu fekkoon ne ginnaaw rasulaay ab yonent day ñëw yow lay doon waaye ab yonent nag da dul ñëw waaye doonoo ab yonent de waaye yàlla dalaa jox ay mbaax ak njekk ak jëf ju rafet buñ demoon ba yowmal xiyaam ñu ne ko fa waral tasaare sa baax gi benn yëfar du lakk lakinna lahu xasanatin kunna law qusimat yowmal jawaab bayna ahlil kufri maxtaraku allahu akbar kon kooku moo tax gaa yu baax yooyu nungu may gi ko yàlla may Mouhamadou Abdourahman bin Salik bin Babil Alawi yu ma la wax nee na ku ñuy wax Cheikh Ahmadul Buddi ak doomam ju mag Mouhamadul Amin mu ne dafa wax ne sëñ Touba ci wilaaya gu leer gi mu taxaw kenn ci gaa yi yiw ñu xam baax yi ñoo am cërub yàlla du ko sikk ku sikk sàkk sëñ Touba nag li tax mbiram doy waar fi ne li ci ginnaaw fee ku xamul lañ fa def xamoo ko
ku amul kës fu amul saada doo xam mbiram ku amul cër bu laay doo xam mbiram. dëgg la. moo tax koo dégg mu ràqu ci ruq doon ko ne da ngaa bëgg mbooloo ku la gëm ba ngay diingat sëñ Tuubaa. ku am xel mu réy nga baa nga am xam mën a propagande mais doo wali wala yu diingat sëñ Tuubaa. radiyallahu. baana li kulli man lahu wilaaya kaw ni li xaaliqil baraaya génnewu ci kenn nag ku jàpp ne sa waay ponkal la tey diingat sëñ bi xamal ne am nga ko la mën a napp rek mais du wali yu diingat sëñ Tuubaa. ñoo bokk catégorie xam fañ ne état ku ca bokkul mën nga caa bañ a xam dara. dëgg la ku mënta xam li ci